ange billah bismillah inna wani yàlla jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zahiran batinan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni nuy nañ kilifa di nuy kilifaare nuy njabootu lamb yëpp di ñaanal ñi tëdd ci hôpital di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp duñ fàtte sam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci prison yi di leen ñaanal bu baax ñoom ñu génn fa leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat di ñaanal laatam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xay leen àjjana waaye tane dañoo seeti champion bu mag mbër bu mag bi gaay yi ñu ngi ko naan avance bi yoon la mu bëre nag tey nag dinañ ko seet si laaj ko luy gàllankoor bi ban jafe-jafe lam la mbëri ndax moom mooy taamu adversaire wala adversaire yi ñoo koy daw dañ koy jox mu nuyoo su nuyoo pare ñu tàmm li nga xamante ne mooy waxtaan X9 nuyu naa la. waaw Modou maa ngi lay fay waaw di nuyu monde entier di nuyu kilifa diine kilifa aada yi di nuyu suñu ndey suñu baay di nuyu képp koo xam ne mi ngi bëgg X9 rek di la safoo di la ndamoo di nuyu waa Géejawaay gépp Asegna bi acis waaw Asegna bàyyi mu kenn daal kii fii bëgg X9 daal maa lay safoo di la ndamoo di nuyu sama waa athlète di nuyu sama boy tamit comprendre di nuyu ñëpp daal waaw noonu la demee waaw. ayca ginnaaw bi mbir mi nuyoo pare fii lay tàmbale daa dugg rek nuyu nga xamante ne mooy sama sponsor nga xam ne mooy gunge à chaque fois ci samay émission nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Mara nag li saxaar bi moo ci wóor borom jaaroy seet bu wóor bi mu ngi jaay ay garab day faj ndoxum siti hémorroïde fatiguement ballonnement lépp da koy faj nga xamante ne mooy Serigne Cheikh Mara mu ngi nekk Pikine Texaco Jaxaay Murit numéro téléphone ba nag mooy 77 179 31 07 numéro bi mooy 77 179 31 07 Serigne Cheikh Mara naka gaay yëpp dem seeti X9 ginnaaw bi nga nuyoo ba pare ñu gis booy am combat bala ngay amaat combat day yàgg lan mooy jafe-jafe. waaw bilaay Modou man loolu sax dama jaaxal ko waa te gaay yi mooy loolu ko waa bilaay dañuy daw mbëri te man loolu dama jaaxal ko waa boo jiwee ne yow mbër nga bëgg a nekk pour man waroo mën a daw sa moromu mbër ko waa bilaay wallaay taala waa kii moom yéenal la waxee ko waa bilaay gaay yi bu ma tourné mbër combat avance bi bilaay te man su ma sañoon suba damay bëre mais mbëri ñooy moytan rek waa bilaay wallaay lan mooy problème bi au fond. problème bi mooy gars yi lu nooy lañ bëgg te lu nooy moo fi amatul. fii dara nooy fi. non fii bu dëgër bi la. bilaay noonu la demee bu xandalaat gars yi bu doy waay. mais instant maa ngi koy bëgg a nooyal quoi pour gars yi ñëw ndax instant man dama xaw a sonn quoi fu ma tourné mbër combat yi di jàppale gars yi ay contact rek maa ngi nii toog. te combat man su ma amoon combat suba mun naa bëri. waaw wóor na alxuraan pare naa. maanaam yow doo ko yàggal. suba man pare naa la. une semaine bu fi duggee nga war a bëri dimanche sax pare nga. combat maag saa bokkal. 20 jours laa ko jël déggoolu ma la mbër bu ndaw li ñu naan mbër bu ndaw day pare du préparé ñun loolu dañoo fekk si ñun déggoolu ma igri wal fajir amul mbër bu ndaw wala bu mag képp ku si am combat day mel ne ñun ñëpp ñoo am combat moo tax duñu bàyyi chaque jour dañuy entraîné. gis nañ performance yi nga xamante ne écrit bi ñoo ngi koy def écrit wal fajir di leen félicité ci ndam yi nga xamante ne ci lañ jóge seen diggante maanaam ni ngeen di déggantee lan la. waaw li may wax rek écrit ba moom yàlla buñ cat dugg ko waaw di nuyu suñu entraîneur muy grand góor di nuyu Serigne Diallo di nuyu tamit suñu mag mi Mambala comprendre nga Medina Baye di nuyu képp ki nga xam ne mi ngi si écurie bi ndax écurie ba ñun ñoo bokk ndey ñoo bokk baay amuñu mbër bu mag ay mbër bu mag nii ne amuñu ñun mbër bu ndaw ak mbër bu ndaw ñun ñëpp ay morom lañ képp ku si am bis ñun ñëpp si xar suñu tànk tubay yéenente jàmm loolu rek moo ñu may doole quoi noonu la demee bilaay wallaay taalaay voilà. mais ñu ñëw ci adversaire yi ndax promoteur yaa ngi lay woo di la proposer ay adversaire waaw promoteur yi ñu ngi may woo mais mbëri ñooy daw sama manager daa wax ba sonn promoteur yi tamit Fallou Ndiaye wala démb rek Fadam ñu ngi wax si loolu Fallou Ndiaye mu may lijjantil combat mat kii ne ñu ngi siy dox Ndiaga Thiam bu Pikine nee na d'accord na ko man d'accord man daa maay toog di xaar mais man pare moo fi pour Ndiaga Thiam kese képp ku ñëw pare naa pour bëre ak maanaam benn mbër bu pare rek dëggal boppam ne X9 laa bëgg voilà man pare naa képp bu jaree sax yow nga wàññi sa kase dolli ko pare déggalu ko jox ko sama mu téye moom déggalu ma la man mbër bu pare pour bëre ak man mun naa dagg sama avance jox ko yow mus ngaa dégg mbër bu taxaw ne jox leen ma X9 mosoo koo dégg ku taxaw ne jox ma X9 ñoom lu nooy man dinaa changé tour booy law bi xam nga booy law bi fa laay dellu quoi ndax gars yi bu ma jël tuuti quoi bilaay esa mooy loolu war ki yàlla waaw bilaay man xoolal problème bi mooy lan quoi ne gars yi dañ naan bu bëri bu dee mbëru mbapat la duñ ko nangu jël moo tax wàññi naa dégg nga ne kay gis naa da ngaa wàññi mbapat bi léegi man dematuma bëree ji mbapat esa bu nooy bi la ne gars yi ñëw ba dëgëratul na ñëw bilaay wala diggante ak Ndiaga Thiam combat bu neex la man pare naa te loolu dégg naa demi final la ndax moom daan na saa bokkal man daan naa saa bokkal waaw nañ bëre final bi moom bu d'accord daan na saa bokkal nga daan saa bokkal waaw loolu làmb jàmmaare la na ñëw man pare naa déggalu ma la man pare naa pour tout lamb njar ndem la de
billaay wallaay taala Dame Sène bu ñëwee ñu bëre eh Farouz bu ñëwee ñu bëre déggalu ma la wax mais kii ñun ñëpp say adversaire la déggalu ma la wax même kii sax Giri 2 eh dama may chance ñu bëre Gris 2 ñu ne mbàjj la yu ngeen boo waaye déggalu ma la wax lii X9 fii sili bu ñee la bu ne xañ na si wóor na maa arma ngi ñëw ci yéen may leen ma rek maa ngi ñëw ci déggalu yéen ma la wax Giri 2 na ñëw ñu bëre man pare naa pour moom billaay wallaay taala moom Gris 2 nga wax de déggalu ma la wax bu ñëwee suba ñu bëre wóor na alxuraan man pare naa déggalu man làmb ñii nii ñoo tax may sonn combat arène déggalu ma pour supporter man pour mu yëg sama bopp dëgg pour ma faa mu wàcc lit simple 64 litres xamoo kan moo ko war a jël nga ñëw reyante ba jël ko nga rafase ñëpp noonu la demee nag man benn combat jaaxal moom du booyi nii la jaaxal supporter yi nga koy may man pour mu yëg sama bopp dëgg faa mu wàcc samp béjjën bi mais combat war a taxaw X9 nga war a dugg si biir arène nationale dugg si X9 biir arène nationale billaay walaay taala loolu ñii ñu moom la ñuy xaar man loolu jaaxaluma déggalu ma laay man loolu pour supporter yi la waaw bon gars yi danay tourné la X9 namm nañ bis bi billaay walaay taala combat fii kenn du xaj fii wóor na alxuraan billaay mais nag yàlla baax na ñun daal ñu ngi suñu war a nekk comprendre ñu toog di xaar quoi te buñ sañoon nag affaire yi taxaw quoi ndax gars yi ni ñuy sonnee si ñun quoi loolu moo tax mais nag yàlla baax na dinaa ñëwaat ci yow baa ma dem ci booy waaw naxama le maa ngi jégal maa ngi bëgg ñëpp na ba séddi naaw xa booy toog fii ñëpp ñu sonn ci ñun ñëpp parce que alxuraani karim ñoom nday électricien yi mécanicien yi soudeur yi wéew yi ñëpp maa ngi leen puus yeeg ñëpp ñoo ngi leen di sant ñoom Assane ak ñoom Baye Modou ñoom ñëpp ak Baye Tala ñoom ñëpp ñoo leen sant parce que séddi naaw mbër dañ kaa war a jox ci combat bi ñu lekk ci minute parce que séddi waay gars yi nañ ko jox Baye ñun ñu bëre parce que alxuraani ka ñun sa waay lamb moo fi nekkal ak moto yi c'est incomparable ci moom Gris 2 day xaar parce que séddi naaw buñ ko jàppee barki alxuraan karim ak yàlla bi ma ti buñ ko jàppee benn jooy lañ koy def barki alxuraan yow mooy yow ñun champion lañu am de moo tax mbëri di ko daw barki alxuraan bu duggee ci stade bi ñëppay taxaw di ko xool nga naan man nii waaw yow X9 moo tax foo ko fekk ay X9 rek lay dépanne yàlla wax ni yow X9 nañ ko jox mbëri bu mu bëree gars yi dañ koy daw barki Seydina fii la jàpp talfa mbabat daan ko jël bu rëy léegi nañ ko jox booy ñu bëre parce que Seydina mu jàpp na saa boo xam daan ko tamit keneen ak keneen nañ ko jox gars yi ñu daan parce que Seydina moo xam ne jàmbaara barke alxuraani karim ndax moom boo gisee booy bu kuul la nag billahi wala wa taala booy bu kuul la boo gisee fii day ñëw fii bëgg gars yi ñëw amul benn problème mais nag moom xam nga la mooy problème xam nga la mooy ki may fekk ak Pël Fuuta la xamul yi moo tax yaa ngi comprendre moom maanaam boo ñëwee boo déglul bi moom xam nga la mooy problème lekk bu bëri mooy problème léegi nag xam nga lan lay def lekk bu bëri na wàññi lekk bi dem dugg ci stade bi yaa ngi comme bëgg na entraînement trop na ndax chaque jour bàyyi na nga gis bàyyi mooy entraîné yaa ngi comprendre yaa nañ ko jox bàyyi gaay booy fi nekk nii di balbalu barke alxuraan kan na ko jox mo parce que maa ngi sant ñoom Baye Tala ñoom ñëpp Modou ñoom Petit Cola ñoom ñëpp ñoom Jabel yàlla na ko yàlla may tan ci base Seydina wax ñoom ñëpp maa lay sant barke alxuraan kan su ma limee damay juum quoi man tamit moo tol combat tamit mooy loolu waaw mooy loolu maa ngi jégal nag ci kii yaa ma gën a mais nañ ko jox gars yi mu bëre quoi parce que Seydina ma xam yoon la barke alxuraan kan loolu yoon la kon nuyu naa maa leen sant maa yaa ngi ci jàmm maa ngi jàmm lan ngay wax maa ngi si jàmm ñoom gars ñu ko doon def yëpp nañ ñëwaat wallaahi esa mooy fi toog di entraînement rek waaye ñoom gars ñoo ko bëgg a def xam na esa ñoom gars bu nëb bi leen tege comme bu nëb bi nag fi dëgër këj moo fi nekk billahi wallaahi waaw waaw day xandal rek ko jëm mu toog si ginnaaw foo dem rek mu toog si ginnaaw amul leneen kay amul xaar mu kese nee na Gris 2 la ba ak Gris na day xaar si nga jàppee Gris 2 mi ngi ne loo koy wax Gris kay ma ka na xaar waaye sax si nga jàppee ni si nga jàppee xam waaye X9 jàpp na ko billahi ba jàppee xaar rek say dina xaar rek ko dee mu jàppee ba xandaral wala yëpp day xaar Aïcha nee na bu ko jàppee ba xandalaat rek X9 dégg nga gars yi waaw bilaay gars yi seen yéene lañu wax seen yéene la waaw bilaay booy dañoo namm sama làmb quoi bilaay aw ma seen fay man ñi ñoo tax may reen ñi tax may sonn quoi bilaay ndax dañuy sonn ci man quoi nga mu amee combat fii la ñuy dawee ba esat bilaay wallaay taala àndaat ak man ñibbisi comprendre nga moo tax waaw bilaay ndax man moom ndam rek laa leen mën a satisfaire am quoi bilaay wallaay taala waaw di ñaan yàlla nag làmb yi ñëw quoi bilaay non instant bi noonu loolu rek loolu laa leen mën a promoteur bu ñëw man pare naa bu ñëw man te météo ma man moom météo ma bu dee ay kese yooyu noonu man moom bëri laa bëgg quoi ndax ñun lu ñu war a fay du fii nii ci kanam instant bi promoteur bu bëgg sax ñu yëg suñu xaalis jox comprendre nga ndax ñun ñu bëre waaw noonu la demee bilaay walaay noonu la demee nag incha allah yàlla baax na gars ñu leen sant ñu leen jëm ñëpp
waaw isi na fa ngi nii dañoo war a am combat ñu koy ñaanal mu am combat mu taxawal benn combat bu dëgër waaw waa Guédiawaye ñëpp ngay sant waa terminus gars yi waa arrêt bi ñëpp dañoo war a nag jàppale ak isi neuf mu am combat waaw mi ngi nii nag toog na fi ay ati at amul combat jàppale ko gars yi dafa war a bëre yéen génn nag da ngeen war a génn gars yi ngeen jàppale ko gars yi ngeen ñëw mu taxawal ko yéen mbëri tamit ngeen ñëw taxaw bu dee ay góor ngeen doo la ñëw taxaw ba demee noonu waaw dox baa fi nekk de samp dëgër këj ganaa ma nii maa ngi ziar kenn ku si nekk sa tur ak sa sant si yéen ñi man kii dafa suul ay ndaanaan ku jàpp sa bokkal amut ak moom minute kon gars yi lan laa xam ne loolu lañ ko war a mën a dawee waaw ndax kii nii gars yi waruñu koo daw ndax kii ndaanaan la kii mooy suñu mbër moom lañ yaakaar tey ak ëllëg jeunesse fii yëpp boo yëpp moom la ñuy topp koo wax mu ne X9 élèves sax ñooy nii kii bu amee combat ñun dañuy sonn duñ nalaw duñ def dara lépp luñ mën dañ koy def mais moom na ko jël lambo la la boole tapatuñ ko wóor na Serigne Touba tapatuñ ko bu ñëwee ñu daan ko wóor na Serigne Touba ñun kii rek la ñuy topp ñun kii la ñu am terminus kii mooy mbër bu mag kii mooy suñu roi des arènes wóor naa ki dama ak julli ba set ñaanal ko ne ko yàlla na doon roi des arènes te yàlla na ko yàlla def na ñëw te yàlla dina ko may na ñëw Gris 2 na ñëw billaay wallaay na ñëw fii ku dugal baaraam loxo ngay ñaax loxo ngay ñaax ganaa ma nii fi indi la xaatee wallaay fii indi la xaatee loxo ngay ñaax fii bu xat bi la ñun kii rek la ñuy topp bu xat bi la ñun ci neuf rek kii moo ñu jaral lu ne xam naa ne moom looy doon lu ba dugg ci isi neuf dina la dóor ba nga wan sa porté daa bi moom billahi nga protège nga takk xamul loo fa takk noonu wóor na sëñ Tuubaa loolu di nga ko rëcc loolu moom bu yeboo def ko sa bopp bi bu dee góor nga rek kaay taxaw kaay ñool dëggal ko sa bopp Gris na ñëw billaay wallaay na ñëw ñu bëre ñun dañuy lamb de barki alxuraani karim dañuy lamb Gris na ñëw Gris waajal yaa seen bopp lamb nduñu dañuy lamb déggoo ñun la kaay waay buru bara fii inda la xaatee bi la billaay wallaay bu xat bi fii ay targalees kese ñoo fi nekk am na yoo xamante ne nii soccoo fii lu courant moo ñu ko gënal billaay wallaay ñun kii rek la ñuy topp ñun Fall bañ xamee ni wërsëg ak dee nit yor ko yàlla suñu borom moo koy ci lañ bàyyi tiit nit yor ko yàlla suñu borom moo koy ci lañ bàyyi tiit nee naa la xale du son day xiif rek xale du nelaw day noppal bañ xamee ni bëree de ñu fangoo dañ leen teel a supprimer day daw rek isi neuf rek la ñuy topp bu baaxee ñu dem am nga problème ak sa boy waaw bilaay man ñi gis nga noonu la demee nag ndax ñoom yéene rek la ñuy waxee ci man quoi bilaay walaay taala yi ñoom bës ñoom amet comprendre yow ma seen fay quoi bilaay ndax ni ñuy sonnee ci man quoi moo tax man du ma xaade beleen ndeek ñëpp beleen ne pare naa pour mo dëgg ma la parce que Seydina Mohamed pare naa pour bëre ak bilaay walaay taalaay pare naa pour bëre suba ma bëre ak moom waaw Batista dafa nooy nag man yu dëgër yi laa daa nooy wala ma yu dëgër yi laa bëgg yu dëgër yi laa bëgg man bëgguma lu nooy voilà lu wow lu xaat waaw tey mu dee noonu la demee nag ma ñëw wane sama bopp bilaay walaay taalaay ndax ñii dama leen war a bëggal quoi man almude yi rek laay topp bilaay dañuy sonn ci man quoi noonu la demee nag waaw noonu la demee maa lay sant bu baax di leen gërëm waaw di sant ñi nga xam ne ñooy sonn ci man rek xam nga booy itam aw ma seen fay quoi aw ma seen fay bilaay walaay taala képp kuy bëgg ici no comprendre sama booy mécanicien yi képp kuy dawal dóoru rek ak mécanicien dóoru du desee rek a seere maa lay sant bu baax di la gërëm comprendre nga terminus bi fii maa ngi sant sama benn grand Boris ma fayam day sonn ci man bu baax a baax te ñoom jibi cek comprendre nga ma fi yaa bul bi sama boy ñoom Baye Tala Assane ñoom Beuz comprendre nga ñoom Ahmed comprendre ñoom Mathiou gars yi daal képp ki nga xam ne mi ngi bëgg ici neuf rek maa lay sant bu baax di la gërëm waa aseg naa bi tamit maa leen di bëgg bu baax comprendre nga sama boy nekk foofu waa Akis comprendre nga waa Arlem Massa Ndiara marché bu bees dawal ko seret yi bàyyi ma kenn ma limee daal damay jum képp ki nga xam ne yaa ngi bëggee ici neuf rek maa lay safoo di la ndamoo quoi di bëggee élèves yi tamit ñoom dañ may topp gaan maa ngi bëggee élèves yow waaw waa Pikine es ak lépp loolu la demee comprendre maa ngi bëggee tamit waa police waxi naan bi nii police waxi naan maa leen di bëggee bu baax sama grand yi nekk foofu comprendre nga waa baar ñoom baara policier maa ngi koy bëggee bu baax di ko sant comprendre nga ñoom Siteu comprendre gaa yi nekk foofu yëpp maa ngi leen di bëggee bu baax di leen sant quoi ndax ñoom samay nit lañ ko waa bilaay walaay taala ñoom waagaan bàyyiwuma kenn
su ma limee rek damay jum maa ngi bëggee ñëpp daal noonu la demee Bambalog maa ngi koy bëggee bu baax doomu ndeyam la mi ngi nii doomu ndeyam jeje ci Serigne Touba bilaay ñaa ngi sant exina bu baax bilaay walaay taalaay waa nag di leen wax nag gaay nag mooy loolu ko waa avance leen kaa war a jël ndax mooy loolu ko waa ndax ñun suñu ngeb daa gëj a laal stade bi dina war a yëngal stade bilaay daa war a tooy ko waa bilaay na exina yow exina doo xoolee rek nga xam ne exina jàmbaar bañkat la tan nangoon na liggéey te daa bëgg ay xale yaa ngi dégg exina bilaay walaay taalaay moom kenn amul fayam fii garage ca rek kenn amul fayam moom mooy borom bulli ko borom lelli bulli ak lelli da ngay bulli li ka lelli ba stade gars ñoo war a jël avance ñoo war a bañ a daw nañu bàyyi daw ñu ñëw taxaw su seen tàng nengen seen yaram taxaw bëre wala gars dañu bañ a ñoom ñu ñëw ñu bëre sit rek waa ñu bëre sit la parce que sëñ Fallou Mbacke ñu ragal ñu lool ñun amul ku ñu ragal de barki Alaaji Fallou Mbacke ñun géejawaay lañ dëkk ñun géejawaay lañ dëkk de barki Alaaji Fallou géejawaay lañ dëkk ko ñu jot dañuy bëre billahi wallahi wa taala billahi ñoo la ko yal daw la nga na ma ci tay ko di yal daw ay ca jërëjëf waaw maa lay bëggee maa ngi bëggee ñëpp nag di bëggee Amet comprendre nga ay Mor xabar maa leen sant bu baax ak ñoom dañuy sonn si ñun quoi di bëgg waat ñëpp daal képp ki nga xam ne yaa ngi bëggee Isi Ndof rek maa lay safoo di la ndamoo quoi waaw di bëggee waaw promoteur yi maa ngi ibbi sama porte man ku ñëw baax na maa ngi bëggee tamit sama tiktokeur bi muy Baye Tala jiite waaw Baye Tala maa ngi koy bëggee bu baax ndax moom tamit day sonn ci man quoi sama gars yi nekk États-Unis tamit voilà gis nga moom jàmbaar la quoi chaque jour gaan mu ngi jàpp si affaire yi quoi mooy loolu sama gars yi nekk États-Unis tamit maa leen sant bu baax ñoom waaw ñoom Birane ñoom Massima Amaran ñoom ala uma seen gars yi nekk foofu yëpp dem di uti yàlla suñu borom yombale leen ba ñu mën a ñibbisi waat quoi xam na ñoom dañuy sonn ci gars yi quoi bilaay maa leen sant bu baax di leen gërëm quoi noonu la demee nag waaye bëgg naa la ayca sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp Kara ci caméraman bi muy noonu mu koy leeral ba mu leer jërëjëf Kara